La proximité avec le public reste une priorité pour nous. Ainsi, Master Office Déco a aménagé un nouveau showroom à Mbour, Médina Route de Dakar. lépp lu am Dakar mi ngi foofu ñu ngi leen di xaar foofu ak ay xéewal yu am solo wala ngeen woote ci téléphone yi 33 957 44 56 wala 77 746 86 75. Master Office, absolument tout pour votre bureau et maison. Les sponsors de Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia. Jus Diana. École de formation Iman. Dougalfi.com. CG Kayor Graph Pub. Avec la collaboration de Lamine Diassé le couturier by Création, Kinendour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cheikh Dal, Soumaoro Business, Miss Aïcha Dance Studio. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous offre Sen Petit Gallé All Stars saison 2. Comme ndaw bu ne football nekkoon na sama bëgg-bëgg ma toppoon ci bëggoon ko jëm ci lu ne ci jamonoy coupe du monde bi nga xamante ni génération ñoom Fadiga la woon ma dellu si waat ñëw tàmbali ci boo juddoo fekk bàyyi mu jël yoonu maam jéem a la xool noo ca toppee li ma gën a neex ci musique bi nag mooy seddoo bi may seddoo ak am di jàmm yeeg soppe rawatina ñi nga xamante ni ñoo may yokk doole su ma wootee ñooñu ñooy dagg seeni billet ànd bi gën a dëgër léegi ndax pexe dafa gën a yokk technologie avancée TCL téléphone bi nga xamante ni Express ñoo koy distribuer jokko beeg waxtaan beeg dafa gën a yaatu. Découvrez toute la gamme de téléphones TCL sur www.oumuexpress.com, un service de Oumou Group. Démocratisé. Sénégal Découverte Touristique SDT est une agence de voyage agréée IATA depuis 2000. SDT fait partie des structures de référence dans le paysage touristique du Sénégal. Avec une équipe dynamique, SDT vous propose les meilleures offres pour vos réservations de billets d'avion sur tous les axes. Avec toutes les compagnies aériennes, SDT vous propose des circuits adaptés, mais aussi des voyages sur mesure en collaboration avec toutes les structures hôtelières du Sénégal. SDT vous organise vos transferts et séjours dans les meilleurs sites d'hébergement. Pour vos déplacements à l'intérieur du pays et vos transferts, SDT met à votre disposition un parc automobile garni avec des véhicules confort. Vous avez une manifestation en vue, SDT se charge de vous l'organiser et d'en faire un succès. SDT, Sénégal Découverte Touristique, c'est aussi l'organisation de colonies de vacances, pèlerinage à la Mecque, pèlerinage au Maroc, l'organisation de voyages aux îles Canaries et Dubaï. Siège 8 rue Galandou Diouf, angle Saint-Michel. Sénégal Découverte Touristique, l'expérience et l'expertise pour vous servir. Papa, Oui, cœur. voici la liste de mes fournitures. S'il te plaît, papa, ne m'achète plus les mêmes cahiers de l'année dernière. Ah non, ça t'inquiète. Mais cher na ta bonne na. Torop sax. Mais où est-ce qu'on peut trouver des cahiers de bonne qualité dans ce pays? Yow daal papa nii rek. Tu l'as? Yow doo seetaan télé.
Tu n'es pas au courant que Manufacture sénégalaise de papier est de retour? Yeah, avec sa marque phare, Distingo. Distingo. Ah, Distingo, je me rappelle. Ah, je me rappelle. Salam alaikum. Grand ngay kay. Distingo, please. On a deux façons nag. Am na bu am couverture plastique, am bu am couverture normale. Pour Distingo rek, boo ma ci jox ma jël. La MSP, Manufacture sénégalaise de papier, propriétaire de la marque Distingo, qui est de retour sur le marché dès cette rentrée 2019. C'est des cahiers disponibles en format PVC et format couché. Distingo se distingue par sa qualité. Le grand café, manduma leen monsieur café, am na restaurant foofu laay añee, ndax li ma bëgg foofu laa koy amee, ñëw leen reçu c'est la classe. Pour les enfants y a des glaces, seen service bi dafa gaaw de, bala ngay commandé sax mu pare, H24 dañuy job. li ma gën a neex si grand café dafa set, dangay commandé ñu pare ko ci Ring et Trèfle. Service livraison bi am na gaaw na rakin cak, buffet chaque vendredi hôtel gaaw dafay touch, seen dibi dafay saf. Am nañ tamit dibi saf. Gubi moo ñu saaf teg ci bëri feeñante, gubi moo ñu saaf di la jox ca warte, meew Laliya dafay may doole. Mbégte kër gi la, mbégte kër gi la, mbégte kër gi la. Laliya, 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 Laliya. Un produit Cosedi. tey la kër yi ji neex jus Jana ñëw na mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp di ko xëccoo laaj leen ma lu ko waral zéro sucre ki bëggul suukar ak ki diabète seen boisson ñëw na mooy jus Jana lépp lu jëm ci wàllu événement grande famille yi mën nañ ci yëg seen bopp benn litre nga teg ko yëngal ko ba mu mat 9 litres goût bi gën a neex amul suukar waaye bul fàtte ni am na ay bouteilles yoo xam ni pare na naan rek a ci des jus Jana am na orange am na ananas am na pêche am na cocktail am na mangue am na mojito waaye yéen Jana mi lu mu nar te ma ni yëkkati ñàkk la wala sax ma ni rombati réccu la boo ko bëggee am adresse HLM Grand Yoff derrière lycée Hyacinthe Thiandoum wala nga woo ñu ci 77 436 68 06 wala 76 266 11 22 jus Jana mooy jus bi gën a neex te amul dara ci suukar ñun moom la ñuy naan ba tàqamti ko naan CG Cayor Graphique est spécialisé dans la communication d'entreprise et l'événementiel institutionnel. Nos savoir-faire s'étendent de la conception à la production de vos supports de communication en passant par l'étude, l'installation et la maintenance. Conception, enseigne, totem, sérigraphie, impression numérique, conception de tenues de sport, de tenues de travail et autres. Avec notre équipe composée de professionnels et de techniciens qualifiés, nous vous proposons une large gamme de solutions adaptées à vos besoins. Nous sommes à Scat Urbam, immeuble numéro 1 sur les 2 voies de Liberté 6 Dakar. Appelez-nous au 33 867 84 69, mail cayorgraphepub@gmail.com. CG Cayor Graphique, le meilleur de la communication. salaamaaleykum waa Sénégal yéen ñëpp ñu ñuy seetaan yéen a ngi ci seen Petit Gallé tey nag dañoo dem ba Gambia ànd ak Khadijatou mi nga xam ne moom moo représenté Gambie ci All Stars saison 2 Khadijatou ñu ngi lay bàyyi nga nuyu. maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant lay wax ni ma la Khadijatou. tey nag dañoo nekk fii nga xam ne mooy sunu rubrique cuisine ñu ñëw ànd ceeg moom ban plat nga ñu bëgg a présenté nii. ebe laa leen di toogal. pour togg ebe bi lan la ñuy soxla. pour togg ebe bi di nga soxla ñaam bi nga soxla bouillon di nga soxla kobo bu laka di nga soxla kong nga soxla paañ nga soxla sipa nga soxla kaani soxla diwtiir limon crabe
ak Neni Ngunja and the like. ah nañ dem kon nga yóbbu ñu Gambia. Dama sotti suma ndox bi. Yeah, bismillah. Ndox bi ba pare dama sotti ñaambi bi. Léegi bu ma sottee ñaambi bi dama koy bàyyi mu ñor and after more work a little bit and then ma delluwaat ko. Okay, right now every nyambi is like normal a little bit. So dama start me how a DJ and more work a little bit. Yeah. Lady def na nyambi bi si gëna bi so dama ko wol a little bit tuuti rek ba ko yeah. Okay, so lady, I guess it's fine like this. Lady dama ko defaat si biir. Legi dama sotti diwtiir bi inside. So legi def naa diwtiir bi dama ko bàyyi for like 2 to 3 minutes and then ma sotti si beneen. I'll first start with this pan. And now this. Sipa. Okay. And now this, my comb. And now we blend it. Yeah. And a little bit of salt, tuuti xorom. Léegi dinaa jël ñaari limon. ma def ko ma bàyyi ko bu baax. waaw dafa mel ni ebe bi pare na. yekk rek moo des. ak ñu lekk. waaw. yekkal naa leen ko waa Gàmbi. nit ku réew la mu yorum mooy su la mu yor wa dee yaroo koy for jariñoo. gars yi ñoo ko gisandoo ku ci nekk àndal nañoo Xadijatu mi jóge Gambia di candidate All Stars saison 2 tey jii ñëw na togg na event ba pare léegi ka Xadijatu ñu commencé yàq. ebe bi nu ma ko toggee mooy dama def ndox ma sotti ñambi bi ma bàyyi ko mu ñor tuuti after ma jël ñambi bi ma wol ko tuuti pour yu mag yi dog yu mag yi mu xaw a wàññeeku and then after ma delloowaat ko ci sigeer bi then ma def diwtiir ma bàyyi ko ci kanam tuuti like 2-3 minutes and then ma def paañ bi sipa bi kong bi and yi ci war a dem yëpp yi sew yi ma leen waxoon sànq ci waañ bi and then ma def lime and everything and then after ma bàyyi ko mu bax daal bi ci kanam mu ñor moo nekk ebe bu rafet bi. Nogata dégg magina xale bu yaroo dina ma jëtal. Les sponsors de Sen Petit Gallé All Stars saison 2. TCL par Omo Group. En plus, elle est très légère. Sénégal Découverte Touristique. Master Office. Cahier Distingo. Papier A4 80 grammes Distingo. Le Grand Café. Meoulalia.
Jujana, école de formation Iman, dougalfi.com, CG Kayor Graph Pub. Avec la collaboration de Lamine Diaz et le couturier, by Création, Kinendour Design, Mao Style by Bino, Eke Style, Class Mode by Djeba, Complexe Sophia, Dibor Création, Cheikh Dal, Soumaoro Business, Miss Aisha Dance Studio. Avec le soutien de la Direction des Arts, Ministère de la Culture. Vous ont offert C'est une petite galée All Stars saison 2.